alors donc léegi réseau tech wàllu technologie tey lan nga ñu indi gis nañ ni bële passé yaa ngi doon xuus ci yi nga xamante ni moom moo di données personnelles wàllu cybercriminalité dugg yi ci bën a dugg ci nax nit ñi tey nag fan ngay génnee waaw tey Moussa dañuy waxtaanee benn réseau social bu am solo ñu koy wax TikTok waaw TikTok nag boo xoolee dama koy tënk ci ñetti partie maanaam ci avantage yi inconvénients yi ak collecte données personnelles mais tey dañuy concentré wu ci avantage yi waaw tey avantage laay waxtaanee mais d'abord il faut ñu xam ne TikTok c'est une application mobile de partage vidéo et de réseautage social ñu ngi ko créé en 2016 septembre 2016 loolu soo ko bëggee wax ci wolof leeral ko pour ñi ñu mel ni man ak ñeneen nga xam ne comprendre ñu waaw TikTok dama ne jumtukaay la boo xamante ni dañ koy soxla di ko utiliser maanaam day def réseautage ak partage maanaam day partage ay vidéo waaw ak réseautage maanaam di xool li nga xamante ni moom mooy wàllu réseau nga gis nit bañ ko créé yàggul ñu ngi ko créé septembre 2016 par une yàggul par une société chinoise boo xamante ni ñoom ñoo créé ñu koy wax Douyin parce que bu njëkk tuddul woon TikTok mu ngi tuddoon Douyin la tuddoon nga gis ni TikTok ba mu ñëwee ci langue bi Moussa yàggul te dafa occuper une place très importante parce que mu ngi ñëw 2016 wax naa la ko te mu ngi jël 7e ci réseaux sociaux yi kon am na doole kon dafa am doole wane na boppam wane na succès nga gis ni aussi TikTok maanaam day permettre utilisateur bi de créer de courtes vidéos accompagnées de la musique moom loolu moom mooy seen but nga gis ni même dans les médias occidentaux dafa am envol bu am solo ndax xam nañ ni léegi télévision ak rajo yi doyatul te réseaux sociaux yi aussi dafa nekk succès boo xamante ni bu am solo moo tax médias occidentaux yi dañoo rejoindre la plateforme boo xoolee aussi même dans le milieu politique TikTok dafa am succès ndax boo xoolee président yi dañ ko doon utiliser benn président rek laa ciy cité bi ci gën a siiw muy ñu koy wax Nicolas Maduro muy président Venezuela moom lors de sa campagne da kaa utiliser woon dafa utiliser woon réseau social boobu ñuy wax TikTok maanaam boo xoolee da kaa may popularité bu am solo xam nga kon donc loolu lu am solo la ñu gis ni tamit américains yi demoon nañ ko bu koy jënd lu mel ni Microsoft bëggoon na jënd TikTok mais Donald Trump dafa dem ba ci biir gis ni TikTok daf koy accuser d'espionnage ndax TikTok comme ni ma la ko waxee woon sànq dafay collecter ay données personnelles te effectivement te loolu dinañ ci ñëwaat ci beneen émission amul secret daal amul secret parce que moom sax loolu la lay wax boo duggee seen politique de confidentialité daf naan la say données personnelles dama koy collecter waaye du ma la wax kañ laa koy bàyyi wala kañ laa ciy noppi mais c'est grave oui espionner nit mën nga fa jaar bien sûr mu mel ni ñun nag moom dañ ko waaw ñun dañ ko jël la baa nga jox ñu benn exemple nag wan ñu ko un peu TikTok un peu dans l'écriture ku def benn vidéo TikTok peut-être nga wan ñu ci un peu waaw wala préparé woo loolu préparé ma ko mais dinaa ci ñëw boo xoolee moom bokk na ci réseau social yi ëpp succès comme ni ma la ko waxee woon ndax boo xoolee mu ngi am plus de 800 millions d'utilisateurs actifs mensuels 800 millions d'utilisateurs actifs mensuels la am weer wu nekk lu toll ci juróom-ñett téeméeri millions waaw loolu lay ay doomu aadama dinañ ci dugg ci TikTok mais il faut ñu xam ne TikTok aussi dafa am lu ko tax a jóg parce que ñi ko créé wax naa la ko lan moo ko tax a jóg waaw li ko tax a jóg mooy sensibilisation moo ko tax a jóg parce que boo xoolee boo duggee ci site TikTok ba lire seen politique de confidentialité ñoom dañ la koy wax aussi xam nga dañoo toll ci jamono joo xamante ni li ñu naan tous les moyens sont bons pour faire de la communication gis leen ma waaw léegi nga gis ni chinois yi ñoom dañoo teel a comprendre loolu noonu boo xoolee da ngay gis benn vidéo bu gàtt de 30 secondes lay mat bu ko bëree ba bëri nga gis ni des fois nit day yelwaan ñu def comme dañ ne moyen de communication noo ko defee mun na nekk ndax am na ñoo xamante ne dañuy wax ñii dañuy def vidéo ñii dañuy bind ñii dañuy def ay gestes dañuy gesticuler mais ñoom dañoo préférer def ay courtes vidéo
yoo xamante ni des fois sax da ngay gis nit ku yelwaan nit ki romb ko am lu mu def benn message de sensibilisation voilà nga dem ba yërëm waa ji naan ndeysaan xoolal kii di yelwaan wala nga dem bu koy dóor ndekete yow dafa amee laago wala kii ñoom loolu mooy seen ñu wanee ci yu reetaanlu voilà mais loolu mooy seen bii mais boo ñëwee Sénégal nag c'est tout à fait le contraire te loolu dinaa ci ñëw ci beneen bii di ñëw maanaam mooy inconvénients yi ndax man TikTok au Sénégal dama ko tuddee débauche à la perversion laa ko tuddee man ndax ay taar nañ ci wane daal jaay taar nañ ci wane non au-delà de ça sax dañ ko ciy wane yoo xamante ni dafay des maanaam da nga wax ku summi boppam ba set wecci nekk ci TikTok bi loolu ñaaw na di jaay sa bopp wala nga def ci yeneen ak yeneen yooyu dinaa ci ñëw ci avant ci inconvénients yi bii di ñëwaat tey avantage rek laa doon wax pour ñu xam ni TikTok dafa am avantage dafa am solo mais ñun xamuñ ko li académicien bi waxoon rek ne l'Africain copie mais il copie mal c'est ça la réalité. parce que man jàpp naa ne su ma la dégloo mën nga jël sa vidéo su fekkee ni da ngay def ay message yoo xam ne jàpp nga ni message yi ba nga nit ñi capter ko mën nga def vidéo ci message mais yoo xam yu utile lay doon yu amal nit ñi njëriñ surtout ça surtout waaw ci wàllu yeetee comme par exemple bonbon yooyu ñu fi wane woon waaw voilà nga xam ne maanaam dañ jàpp ni lii dafa yàq xale yi waaw TikTok nañ ko dafa tàkk TikTok boo xam ni ñi ngi wane ni kat xale yi gis nga ñi ngi leen bëgg a yàq def naa après loolu wër na àdduna bi waaw mooy li ma la wax message de sensibilisation la voilà ministère daal di jël ay dogal ne nañ ko arrêté message de sensibilisation kon ñu demee noonu mën nañ ci sensibiliser pour yeete ci effectivement boo xoolee aussi 40% ñiy utiliser TikTok ñëpp ay jeunes lañ moo tax ñu ne réseau social bi c'est destiné pour les jeunes ndax entre 16 ans et 20 ans la waaw mooy c'est la jeunesse quoi. c'est la jeunesse waaye nag 50% yi ay jigéen lañ te mooy danger bi te jigéen ñi dañuy mën a dañuy victimiser wu ndax dafa am loo xamante ni duñ ko comprendre ndax dañuy gis koo xamante ni léegi ñëpp wax naa la ko sànq ñëpp ñu ngi ci TikTok xam nga TikTok ba mu ñëwee yàggul nga gis ni dafa occuper place bu am solo 4 ans c'est 4 ans mu am benn succès am benn envol boo xamante ni wax dëgg yàlla loolu te jigéen ñi ñoo ci kii boo xoolee am na yàggul dara am na benn indien boo xamante ni dafa décédé ci TikTok la décédé ah bon ci naka parce que dafa ñëw ndax moom dafa popularité ndax ñi ko doon suivre dafa bëri mu toog ne man damay xaru def direct ne damay xaru mais yàggul dara ñu fekk ko mu suicide noonu la xaroo noonu la xaroo pour wan la maanaam danger bi muy am maanaam gis nga réseaux sociaux yi maanaam nga accro ci ba mu ëpp wala nga étaler ci sa vie quotidienne yëpp mooy danger bi parce que dafay dem ba daf lay moom day mel ni drogue day dem ba nekk drogue léegi yow maanaam dérive yi ngi ciy gis dérive langagère yi ngi ciy gis yëpp wala visuel yëpp maanaam da ngay dem ba yow da nga naan boo ko deful da lay yóbbu ci beneen stade da lay yóbbu ci beneen niveau parce que tout le temps comme moom ñi ko doon suivre dafa bëri ay milliers de personnes ñoo ko doon suivre te loolu moom boo xoolee TikTok aussi tamit amaan na beneen rendement ndax am na revenu mun nga ci am xaalis waaw foofu loolu laa doon bëgg laaj ma ni est-ce que su fekkee ni nit dafa utiliser TikTok mu am ci fi mu toll ni ay millions de vues moom daf ci am na mu ci gagné effectivement ah bon waaw TikTok pour nga am ci xaalis bokkut ak YouTube parce que YouTube plus de vues la ak plus d'abonnés ak des fois yi nga xamante ni mooy vidéo yi plus de vidéo yi ngay dugal ngay am ay revenu ñoom ñu lay fay mais bu dee TikTok nag di nga fayeeku mais doo fayeeku par xaalis li ngay fayeeku mooy Bitcoin c'est-à-dire Bitcoin benn genre crypto-monnaie la boo xamante ni seen monnaie bopp la voilà léegi foofu noonu dañ lay jox ay points genre point lay nekk mais point bi bu demee ba bëri nag après dañ koy transférer en bitcoin buñ ko transférer en bitcoin après nag nga dem nga soog ko moo tax muy amay dérive parce que da ngay gis koo xam ne day bëgg plus de vues plus de visibilité il faut mu def yëfi dof te pourtant mun nga bañ a def yëfi dof te mun nga ci génn te mu dox parce que li ma la wax noonu ne la yu dem ba président yi di ko utiliser nga xam ni kon am na solo